asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. man la Hadj Mor Talla Ndiaye bu Ndiaye Barba dama ñëw rek def sama contribution teg ko ci ginnaaw li nga xamante ni la suñu jërbaat bu baax bi wax ci exposé bi doon def mooy ale la ko wax na dëgg. Amadou Cheikhou mës a njiite Jolof moom mi nga xamante ni moom mu nga daanu sa Samba Sadio moom dafa bëgg islamiser royaume yi yëpp la bëggoon nag dugal ci l'islam teg leen ci tarixa Cheikh Ahmed Tidiane moom tukulóor la woon Amadou Cheikhou wax na dëgg jiite na Jolof ñeenti at. ba mu jiite Jolof ñu ngi ko situé entre 1871 ak 1875 ñu ngi jël Jolof ci loxoy buur ba Jolof Bakatam Xadi Jaloor moom doomu bu ko kudd bi ki fakkoon tey la woon ñoom nekk buri ñëpp lañ bokk dafa ñëw. buur bu Jolof boobu moom bokk na ci buur bu Jolof yi nga xamante ni histoire retenir que ñoom dëgg-dëgg daal dafa xaw na doy waar daa dem bu mujj ci Jolof mel ni sabar bu tas bandi yi jar fu nekk mu nekk royaume boo xam ne dafa désorganisé woon ñi nga xamee la buur bu Jolof njëkk daan téye Jolof te ko nga xamante ni xaalis bu wadd sax kenn du ko for moom nag c'est le contraire fu nekk la nit ñi daa jóg ñii di sàcc yeeg ñii di def lu leen neex léegi nag Amadou Cheikhou profité ci désordre boobu nag ñëw annexé Yang-Yang ba mu ñëwee Yang-Yang fekk ba Bakatam Xadi Jaloor ñëw ne ko léegi benn rek moo mën am soit da ngay tuub ma jox la réew mi dem parce que man toog Jolof taxuma toog fii mu nangu ne day tuub waaye fa nga xamee nañ wute ñoom ñaar si tuuba gu ma ne dem na ko da ngay wattu nel moom Bakatam Xadi Jaloor bañ ne moom bu ko neexee mu tuub de mën naa tuub nekk jullit wante nag wattu nel moom du si jaar loolu daal moo tax ba nga xam ne ñoom dëgguwuñ si kàddu am na keneen nag koo xamante mooy tuubi Sanoor moo nangu condition ya léegi Amadou Cheikhou boobu annexé Jolof teg ko ci loxo tuubi Sanoor continuer dem xam moom dafa bëggoon encore annexé Kajoor loolu lépp moo indi bataille Samba Sadio donc loolu moom laa bëggoon indi pour confirmer li nga xamante ni la ale la wax Amadou Cheikhou boo ko def Amadou Cheikhou boo mu koy wax mooy ki nekkoon Ségou doomu Cheikh Omar Foutiyou Tall kii ci Amadou Cheikhou moom moo annexé woon Jolof entre 1871 ak 1875 moom loolu def après Samba Sadio donc la grande coalition entre Lat Joor Alboury Ndiaye parce que boobu Alboury mi ngi Kajoor ak tubaab yi ñu ñëw def bataille bu mag ba nga xamante ni moo doon la bataille de Samba Sadio foofu lañ reyee Amadou Cheikhou après foofu immédiatement Alboury jógee Kajoor ñëw jël Jolof donc loolu mooy contribution bi ma sama def pour confirmer li nga xamante la wax ci exposé boobu xam naa bu amee yeneen éclairage yu si teg léegi nag Amadou Cheikhou boobu nag xam nga moo doon magu Bara Ba taal bi loo magam la woon défaite boobu la défaite de Samba Sadio Bara ne l'a jamais digéré mosu ko digéré mukk moo tax métti mu sa Yang-Yang dégg ngeen ko Bara mu ñëwaat encore ba Alboury nekkee Yang-Yang mu ñëwaat ba ko bett ñaari yoon bett nañ ko Alboury Yang-Yang ba nga xamante ni ñu xeex bu rëy ba indi la deuxième bataille bu mag bi nga xamante ni moo amoon ci Jame Ndiaye foofu lañ reyee Bara ba léegi mi ngi xaru baa ngi foofu sa Jame Ndiaye bu yaxee Jame Ndiaye moo mi ngi nekk en face de Ndiaye Farba jërë ngeen jëf loolu la amoon ci contribution bu mu ci apporté pour wax ne ale li mu wax dëgg la xanaa di ko remercier bu baax a baax
jërë ngeen jëf xam naa ba si kanam incha allah.